amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen nag jàmm lu kenn mësul gis ci politique bu Sénégal loo xam ne nag daan nay jaaxal ñu bëri ginnaaw Ousmane Sonko njiital Pastef déclaration boo xam ne rek defoon na ko ginnaaw bi nga xamee ne rek yëkkati na ay kaddu nag di wax ne rek ñi nga xam ne rek ñoo di askanu Sénégal nañu bàyyi lépp rek te ne bindu fi nga xam ne rek moo di ca liste électorale yi ngir rek mën a wote 2024 waaye nag ñi nga xam ne rek ñoo di waa Pastef jamono ji nag ñi ngay sensibiliser ñi nga xam ne ñoo di askan wi ay ndaw yoo xam ne rek daal nañuy takku ba dëgër taxaw temm rek ngir sensibiliser ñi nga xam ne rek ñoo di askanu Sénégal ngir rek ñu mën a woote li nga xam ne rek moo di 2024 di wax rek naka la ñuy def rek ba mën a bindu ci li nga xam ne rek moo di liste électorale yi mu nekk loo xam ne nag lu kenn musul gisul ci Sénégal ay ndaw yoo xam ne rek daan nañuy bàyyi seen liggéey bàyyi seen yitte rek di sensibiliser ñi nga xam ne ñoo di askan wi di wax rek naka nañuy def rek ba bindu ci li nga xam ne rek moo di liste yi ngir mën a wooteel ka nga xam ne rek moo di Ousmane Sonko seen leader mu nekk loo xam ne nag daan nay jéggi dayoo lool parce que nag loo xam ne nag mësul am ci réew mi di Sénégal rek su amee dafay jaaxal ñu bëri ay ndaw yu bàyyi seen yitte rek di wër ñi nga xam ne ñoo di askan wi rek di leen sensibiliser loo xam ne lu kenn mësul gis la day jaaxal ñu bëri ci réew mi tax rek daan nay jaaxal ñu bëri ñuy wax ne Ousmane Sonko nekk li ko yàlla may daal mësu koo may benn politicien ci réew mi di Sénégal parce que nag ñi nga xam ne ñoo di askan wi ñoo ko daal di bëggal seen bopp nag lu dul politique sax dañu ko daal di bëgg moom Ousmane Sonko ginnaaw moom nag ay kàddu yoo xam ne rek saa bu nekk rek da koy yëkkati di wax rek ak ñi nga xam ne ñoo di askanu Sénégal tax rek am ñoo xam ne rek daan nañ koy bëgg lool ca kàddu yooyu nga xam ne da koy yëkkati nag mu nekk kàddu yoo xam ne rek dafay dëggu lool ca moom Ousmane Sonko nag di ko jëme ci li nga xam ne rek moo di doxinu réew mi di Sénégal tax rek ndaw yu bëri nag daal di koy topp moom Ousmane Sonko.